Hello guys, hello world, English lovers, youth members. It's your brother Shal Khadim Fay right here in Few Team. And today we're gonna see a very important lesson. It'll be the pronunciation of ED. But above all, let me express my gladness to you for supporting us and trying to shine your brains to give your opinions and congratulations. How nice is that, fella? And so proud of you guys, I'm telling you, okay? asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax mu nekk seen mbokk Cheikh Khadim Faye tey nag ñu nar a gis leçon bu am solo boo xam ne day wax ci naka la ñuy prononcer ed ci past simple waaye balaay loolu mbokk yi ñu ngi leen di wax ne am nañ contentement bu baax a baax ci seen taxawaay ci chaîne bi kon bu ko defee ñu taaxeel lu tuuti rek ñu ñëw ak yéen ci leçon bi incha allah. kon mbokk yi niñ ko waxee leçon bi day wax ci naka la ñuy prononcer ed ci past simple nga xam ne ed bi mooy mujj ci baat bi dafa am ay liirin ay yoon yuñ ko war a liire bi ci njëkk mbokk yi mooy bi nga xam ne da ngay jàppe ed bi yépp comme lettre T yooyu nag mooy bu fekkente ne ed bi dafa ñëw ci ginnaaw yii ma lay bëgg a limal yooyu moo di ss sh and x ch k b c n p yii ma la tuddal mbokk yi saa boo xam ne ed daf cee topp da ngay jàppe ed bi comme lettre T exemple ci yooyu yépp bi ci njëkk mooy ss mooy 2s lu mel ne kiis bi tekki phone mbokk yi buñ ci dollee de ed dañ koy liire kist gis nga waaye foofu noonu kenn du wax kisit waaye kist ok beneen bi fi mu jeexee sh lu mel ne exemple finish bii tekki pare wala noppi nga yokk ci ed finished beneen bi mbokk yi fi baat bi jeexee x exemple fix bii tekki réparer wala defar nga yokk ci ed fixed bokk na ci yooyu mbokk yi fi baat bi jeexee ak ch exemple research bi tekki rechercher wala gëstu ñu yokk ci ed ñu koy liire researched beneen bi mbokk yi bi ci topp mooy bi verbe bu jeexee wala bi baat bi jeexee kay exemple look bi firi gis nga yokk ci ed looked beneen bi fi baat bi jeexee ak bi exemple bribe bi tekki la corruption mooy ger nga yokk ci ed bribed bi ci topp mooy fi baat bi jeexee ak si exemple force bi tekki forcé la dara nga yokk ci ed forced beneen bi mbokk yi te mooy bi ci mujj mooy fi baat bi jeexee ak p exemple stop bi tekk taxaw nga yokk ci ed
nga koy liire stopped stopped. gis nga foofu yépp mbokk yi doo liir ed bi comme id waaye jëmmi ed bi yépp ngay jàppe comme lettre t muy ni ñu ko déggee sànq. ñaareel bi mooy fi nga xam ne dangay liire ed bi yépp comme lettre d yooyu nag moo di bu dee ed bi dafa ñëw ci yi ma lay bëgg a limal. bi ci njëkk mooy v l m n z s y ak I yi ma limal mbokk yi saa bu ed toppee ci ñoom ed ba danga koy jàppee comme lettre d. exemple yi fi baat bi jeexee ak v comme live. fii nag doo wax live waaye live nga yokk ci ed muy lived bi tekki dëkk fenn. beneen bi baat bi fi mu jeexee ak l exemple lu mel ne kill bi tekki rey nga yokk ci ed killed gis nga. beneen bi mbokk yi bi ci topp mooy fi baat bi jeexee ak m exemple name bi tekki tuddee nga yokk ci ed nga am named foofu noonu boo doon wax dañ ma tuddee diw dang naan am named after Seydina Muhammad. Example I am named Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy dañ maa tudde Seydina Muhammad. aywa beneen bi mooy fi baat bi jeexee ak n exemple one mi ngi tekki mooy tandikuloo beneen bi fi mu jeexee ak z lu mel ne exemple organize bi firi organiser nga doolu ci ed organized bi ci topp mooy fi baat bi jeexe ak s exemple base bi tekki sukkandiku nga yokk ci ed nga am based foofu nag bàyyil xel ne benn s la beneen bi mooy fi baat bi jeexee ak y lu mel ne exemple I bi tekki gis nga yokk ci ed nga am eyed fii doo wax eyed waaye eyed bi tekki gis. ok bi ci mujj mbokk yi moo di fi baat bi jeexee ak lu mel ne verbe cry bi firi jooy buñ ko soppee ba wàccee yokk ed foofu dangay liir cried. tomb bu ñetteel bi mbokk yi mooy bu ci mujj mooy fi nga xam ne dangay liire ed bi yépp danga koy jàppe comme ni mu mel muy id yooyu nag moo di bu fekkente ne ed bi dafa ñëw ci ginnaaw yii ma lay bëgg a limal yooyu bokk na ci d and t. exemple fi baat bi jeexee d exemple need bi firi soxla
buñ ci yokkee ed da ngay am need it beneen bi te mooy bi ci mujj mbokk yi mooy fi baat bi jeexee ak t. exemple want bi firi bëgg buñ ci yokkee ed mbokk yi da ngay lire want it wala want it mooy ñi nga xam ne dañuy jàng di American English ñoom duñ liiraale te dañuy wax rek want it waaye bu fekkente ne ñi nga xam ne dañuy liir te moom dañuy wax want it kon mbokk yi loolu moo nekkoon leçon bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen soññ ngeen continuer gën a topp leçon yi di gën di abonné asalaamaaleykum wa rahmatullah